safaru bamsasin junnatun salaatu baaqin bi tasliimin bilaa hadadin ala nadiirin bashiirin qaada li madadi fadaani allahu fi daarayni billu ama wasaaqahum li siwaa ma saani bidadi raddal adaa li siwaa daati wa wajjahahu liman qalawni wali qad kaana bisadadi badaali alhaama anna allaha jaawarani wa qaada li minhu fadlan laysa daa adadi maddal ilaahu lana ajran bila adadin wa kaana li wa nafal a'daa bis-safadi saqaani allahu mimma il-ghuyubi fala ufaariqul mala'a al-a'laa ma'a as-safadi shaahadtu ma la yaraahu ad-dahra dhu kazibin wa qaada lillahu ma huwa bila nafadi. Excellence président de la République mi nga xam ne tànk yu bari la dox si tey ci dëkk bu sell bii jàkkaarloog sa jëmm ju sell ji di ñaan mu yàgg lool tànd ak wér bi muy ñëw ànd na ak mboolem ñi mu baaxoo àndal yépp ñu man cee tudd monsieur Mary Teuw Niane monsieur le ministre directeur général cabinet du président de la République man nañu cee tudd itam monsieur le ministre général Jean-Baptiste Tine ministre de l'intérieur man nañu cee tudd itam monsieur le ministre Cheikh Diba ministre des finances et des budgets man nañu cee tudd itam monsieur Moussa Balla Fafana ministre de l'urbanisme man nañu cee tudd itam monsieur Aline Dione ministre de microfinance man nañu cee tudd itam monsieur le ministre Ousseynou Ly porte-parole du président de la République man nañu cee tudd itam monsieur Abdoulaye Baro di chef de cabinet du président de la République waaye man nañu cee tudd itam soxna Aïda Mbodj délégué général bu DER man nañu cee tudd itam monsieur Jim Dramé directeur général des affaires religieuses waaye mën nañu cee tudd itam monsieur Aline Ndiaye man cee tudd itam mboolem administration bi nga xam ni saa yu président di ñëw ci dëkk bu tedd bii wala mu yàble fi taxawaay bii rek la ñuy am ñu tàmbalee ko ci monsieur le gouverneur de la région de Diourbel ak préfet du département de Mbacké ak sous-préfet de l'arrondissement de Ndam ak mboolem administration bi ñoom ñëpp teertu nañu kilifa gi ànd ak moom waaye la ko jiitu la war ci taxawaay yëpp def nañu ko ba mu ñëw ak si fii tey maître Amadou Sow mi ngi ci biir délégation bi moom itam teew na waaye président itam bi mu teewee fekk na fi njabootu boppam fekk na fi ñoo xam ni saa yu jógee wala mu yable danañu taxawaay bu rafet ci gunge jëmmam ji wala ñu gunge ndaw yi nga xam ni yabal na leen mën nañu cee tudd honorable président l'Assemblée nationale Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ni kenn la ci kër gi di kenn ci président de la République ak premier ministre ak mbooleem membre de gouvernement bi yëpp taxaw na taxawaay bu rafet bi ngi ni toog waaye mën nañ cee tudd itam monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka nga xam ni bi président di ñëw ak ñëw ya ko jiitu ak ndaw yu mu yabal yëpp dina leen gàttandu gunge leen ci sëriñ bi. sant yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bii nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow rawatina nag ci bés bii ñu dégmal di ci sant yàlla bu baax ci bi mu ñu mayaatee ñu fekk ko tal ko waaye tamit ci niñ ko yéenewoo yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu. fan yi weesu ci conseil des ministres ni ko niñ koy defee at gu nekk fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bii ñu dëgmal ñu am ci taxawaay gu gën waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fiy ñëw fekkee ji bés bu mag bi seen coono luñ ci mën a wàññi ñu wàññi ko ci loolu nuñ ko defee woon daaw dañ ci responsabiliser woon premier ministre mu feggoog yeneen ministre yëpp ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk pour dara ban ci manqué li waral loolu mooy ci suñu programme ci niñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak sénégalais yi ba yàlla def ñu déggal ñu te nangul ñu wóolu ñu dénkuñu mooy place suug doomu aadama
ci biir réew mi ci fonk ko ci wormaal waaye tamit ci taxawu ci lépp luy jafe-jafe Sénégal yi xool guddeeg bëccëg suba ak ngoon naka lañ koy saafara programme boobu nag ku ko wax tamit xam place gu ci diini gu am solo am ci ñun ni ma la ko doon waxee daaw defoon nañu fii délégation générale aux affaires religieuses mu ngi wéyal liggéeyam fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul muy dem di waxtaan ak kilifa diine yi waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi ni ñuy saafoonteeg ñoom di leen déglu muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante pour lépp loo xamante ne mébét la waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu te teete ñu ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee yéen a ngi ci guddeeg bëccëg nit ñi nag duñ ko yëg yenn saa yi duñ ko xam waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bëree bëri maa ngi la ciy sant bu baax a baax maa ngi la ciy sant bu baax ndax loolu bokk na ci liy teg suñu tànk boo xamante ne sénégalais ñu ngi ciy gën a nawee te kenn xeebuñu tamit ci njuumte goo xamante ne xëy na bu ñu amul woon gindi googu ci yéen ak ci yeneen kilifa diine yi mën na am mu gën a metti kon alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bu ñu yàlla may ay kilifa yu mel ni yéen ñu am taxawaay gu ñu am ci réew mi te am baax ak baaxantal gu tax ñuy wax ak ñun ci sutura ci dal ak ci ñu tamit ñu déggal leen te ji topp ñu di leen ñaanal rek yàlla may la gudd fan bu baax Mbàkke may la wér gu yaram ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp ko ci seede nga wéyal ba mu sori li ci gouvernement bi mën nag incha allah rabbi ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem lu mu ci mën dina ko def ndax këru diine yépp lañu fonk waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool di ko saytu ci nu mu gën a jege. président de la république Bassirou Diomaye Faye sëriñ bi nee na mi yëkkati kàddu yi nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ci dëkk bi di ko jëme ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyiwul kenn buñ la xasee tudd rek tuddaale nañ ñëpp. sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci turam ak ci turu yoonu murid bépp ndax xataayu barab bi moo tax ak ngànt waaye kon boo dikkee kër yëpp fi ngeen di fekk waaye yoonu murid nag ni mu baaxoo moom mi fii sëriñ Tuubaa fu mu xas teew teewaale na ñëpp kàddoom yóbbaale na ñëpp kon mi ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm bu yàlla defee bis bi ñëw nga ñëw ànd ak ñi nga àndal ñëpp wane seen yéen ak seen yitte sëriñ bi nag la jiitu ca kàddu ya mooy lim la waxaloon boppam ci biir koor bi nga xamee ne sëriñ Moustapha suñu Saliou yàlla suñu borom dolli ay yaram bàyyi ko na fi nga ñëw di jaale si mooy yëkkati boppam ci làmmiñam waxal la ne la ba ma la déggee gis la rek gis sa tawxiid gis lislaam ji ne ci yow gis dëggu gi ne ci yow xam ne ko bëgg a liggéey réew bi booba la la jàpp ci biir xolam loolu noonu la ma waxee naa la ko yeesalaatal xamal ne la daal ubbil ne la boppam ubbil la jëmmam ci lépp loo xam ne ñaan dana ko maye ak lépp loo xam ne taxawaay dana ko maye ndax nee na moom li muy jàpp nit mooy lislaam ak diine te nee na fekk na ko ci yow ba ca des nee na xam na ne am ngeen yéene ju rëy ci liggéey réew mi dëkku Tuubaa bi itam xam na ne Sénégal gépp leen bokk waaye cër bi ci Tuubaa am ak yéene ji ngeen ci am nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom mi nga xam ne mooy defe koy dindi mu gàttandu leen kattanal leen ba yéene ji ngeen bëgg a def ci dëkk bi bëgg ko def ci réew mi lépp mu sotti
ndax bu sottee njariñu ñëpp la doon. wa uxra alladi sadam ya ummuni ridwaanu min kulli janibin wa ma amani shay'un yuwaddi ila nadam qasidatan murtafiatan ila al-arshi wal-kursiyyi mutaalliqatan bihima bila mahwin abadan amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم وقل رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه واجعل بحق وجهك الكريم سفر مسس لي جزاء صلاة وتسليم من الله ذي الاسم على من له خطي وينحوه بالبسم فلاح الذي يهوى المقفى محمدا عليه سلام الله في اللوح بالرسم ربحت بحب الله مع حب سيدي ولي قاد رب السؤل مع صحة الجسم مدادي وأقلامي لدى الله عزمت ولسان عمر الله عن مورث الغم سقاني إلهي سقي مغن مصحح ولنقاد في الدارين ما رمت ذا جم شكرت إلها قاد لي ذكره بلا غرور ولا مكر وترتيله همي لينقاد ما ينحو البرايا له به ولي قاد علما مخجلا كل ذي فهم يروم لي المختار والصحب منيتي ولي سين قلبي عن ضلال وعن وهم جزى الله خير الخلق والحزب خيره جزاء به لي فيده سرمدا يهمي زهدت لدى سيري ومكسي بفضله معا في الذي لم يرده لي مع الحسم إلهي خلي وهو حبي وكان لي بما فاق ظني من مزايا لدى القسم إلى خدمتي قد أوصل الاسم شاكرا وخير الورى ينحو حروفي بالبسم ككل شهر قبله وبعده إلى دخول الجنة التي وعد المتقون آمين يا صمد يا فاطر السماوات والأرض يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما واغفر للمتعلقين بي والمتعلقات بشكرك بقولي سفر مثش جزاء لي صلاحي بفضل الله ذي اللوح والقلم به جفت الأقلام لم تنحني ظلم فداني إلهي بالذي كيده مدى وما أمني سوء وما أمني ألم رضيت عن الباقي وعن خير خلقه